Égypte nak imam yusuf adina bi nenu ñu la fa xew du coup d'état population bi ñoo sonu ne bëggatul morsi da leen di jaay doole frère musulman yi dañu bëggoon nangul rewma imposer leen seen idéologie peuple bi bimu génné armée bi ñoo jappalé leen daané morsi kon la fa xew du coup d'état ikhwan yi ñoo bëggoon jaay doole imposer nañu seen islam bi morsi frère rek la xol poste yu am solo yu mu jox ko mbokam yoy legi yow lool lan nga ni ci tok non non kay fi tay أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وحين إلى يوم الدين موفي قربان جل كعب غليات pour jox mbokk mi nga xamni thème bu am solo la créé ay junjur gatt gatt dañuy junju ci égypte tank yu gatt li ci ñëk dañuy dégg toujours ñu ni frère yi ak nangam frère yi ak armée bi frère yi ak morsi ak pouvoir bi ak yu mel non ñan ñoy frère yi ñu bari tour rek lañ ci am xamul ñoy ñan moy mbolo mo xamni borom xam xam bu mag bu ñu tuddé imam shahid hasan al-banna rahmatullah alayhi yalla tel ko won lu bare bare ci mbaxam mu doon dund ci égypte gané aduna 1906 bimu déwé ba di yewu tuti neku sax mag bayam nak nekkan borom xam xam bu mag li ko won moy bayam firina sahih muslim wala sahih al-bukhari daay fi dina cheikh abdourahman banna waaw musal imam ahmed mu yaru ci ki paru xam xam bim commencé jang école mu commencé créer ay mbolo yu ndaw pour xex mbon mbon ak yaqute yi nek égypte pour delo ci mbax ak sunna ak ñu gi na commencé reer lolou du nekk xalé bu ndaw nek ibtida primaire la commencé créer ay mbolo yu mel non ci ay moromam lele mu tudde ko jamiyatu muharabatil wala da'wa muharabatil ala alhasana wala yu mel non mbolo muy sam mbax gi wala mbolo muy xex yu haram yi non la ko tudde ba dem ba secondaire ba dem lycée ba dem darul muallimin fim genné ak diplôme bi ndé ba fikri bi gëna ñor nak fekk mom mi ngi am ci 22 ans muy 1928 ci la dora sos mbolo bi ñu tuddé jamaat ikhwan muslimin lutax jamaatul ikhwan muslimin boba tuba bi daare nañ khilafa gi wala ñu ci yoon wowo coloniser ay rew julit yu bare bari ñu gis ni julit yi tass nañu khilafa gi daanu la parce que khilafa gi daanu digënté 1917 ba 24 donc 28 mu créé mbolo bi fekk ni li ñu tuddé nationalisme au sa dam ko ñu tuddé ku mel ko ñu tuddé Michel Aflaq muy ben libané moko créé won parti bi ñu tuddé basiste muy bi nga mo doon gouverner Irak ci jamono Saddam Hussein ak Syrie tay ci parti Michel Aflaq mo la juddo li doon seen ité yeup mo doon tass mbokk l'islam gi arab yi débat seen bop afghan yi débat seen bop turki débat seen bop julité pass pass sa doon len takké jul bu ne man ak man ko lay di tag sa bop di gëral sa war ne ma fi nek imam hasan lolu metti ko motam mu kene ma tuddu ko jamaatu ikhwan al muslimin wala ni julit yeb ay bop lañ mu teral len programme ya programme ya 1924 ak legi def na sore ñu ngi doora am jot ci pouvoir 2012 kon ni ikhwan dañu judd rek dañu départ rek dem ci pouvoir motax ñu sonu jangul soir 28 lañ ko créé 2012 lañ doon égg ci pouvoir kon ana yaakam ci 80 ans yu tégal mo pré créé programme yar bo xani mbolom ikhwan bo ci bokké
duñu rek bok ci mbolo bu la nexé jang leen bo ci bokké par la force da ngay jang bo ci bokké par la force da ngay jang jang farat lay doon ci yow kon mi julé bo nek ci yow farat bo neubul jang mënu to ci bok ñom programme yar d'abord ci pass pass dama koy tud ndax ñu bari leen ci acte ci pass pass ci fiq ci jikko ci sira ci yu bare bare mbolam doom ni islam soxla dañ ci programme yu leer da ngay départ ci li jang bo programme ñu nattu la examiner la nga jall dem deuxième programme troisième programme non la ikhwan li doxé ba ba ngay dé da ngay jall amul fu ñu fa la bokk ak ngay jall mi doy lolu moy programme yaru imam subhanallah mu dem ba tay jama mbolo momu am ci juroom ñaar fukki rew ci aduna bi installé wala ko officiellement jaar fa ñu war jaar ko mbolo ba wara mëna dund ci moma rew man fa liggéey dara bi seen ci lool alcorane ak sunna ci jang ko xam ko way dund ko jëfé ko ci domaine yëpp amul duñ ci bay ci pass pass ci jikko ci jaamu yalla jëfleenté waye tam ci gouvernement lool lañu wuté ñu bari nak ci gouvernement lool la taxam pour le pouvoir politique seen lañ ay gën liñ ci boole ci gouvernement tax dañ bëggum gaay yëm ci jakk yi rek ak seen kurus bu kenn tuddu seen politique gaay jëw nit l'islam lepp ci la lool min amé ci la juddu mboro momu ñi ikhwan ko lool ma ikhwan muslimo ñu dem ba ci jamono ji président bu tuddu mohamed morsi ñi def ay élection mu jall ci égypte jamono ikhwani desso bi jëlal moy duñ dem présidentiel buñ xolé ñi dem nak ku ci diinem doy am baxam ak jikko ñu jappalé koku mais ñom duñ dem waye biñ dé bala voté ñew ñu gis ni gaay dañu bëgg sacc révolution bi jox ko ahmed safiq tamuy kenn ci waqar mubarak ñu xam ni ñom rek ñom lañ japp buñ taxé ma nañu jang ma ko waaji pour xañ ko pouvoir bi ci lañ mujjul def candidat bi né kaade muy mohamed morsi mo nekkam 10ème position la jëlé ci ifani kon du ben cadre lañ am ba ñaar ma ñatt mo nekkam 10ème mohamed morsi kon amna juroom ñeet ko jitt won ya dogal mom mo jall nekk président toba bi programme bi jëkkal am moy fexé ba sacc sawra bi parce que ngeen bari xel ni luñu bari xamul moy mubarak mo daanu mais état daanuul système daanu dara yëngu ci lool ñu bari xamul mubarak do nga daanu benn mubarak ci ndum lampa jëmbatan ci depuis 60 ans seen système bobu dara yëngu ci lool mo waral bi mursi excès tay nañu résultat lu bat wër mënuñu ko genn do xol ñu ko sacc jox ko ahmed safir bi ne ba xani mënuñu ko dem na sax ba consulter armée bi ci fouf soldats yi woné ni ñom li peuple métal non lañ tan ñu xani jojo jamono buñ ko fukar ci duñ jall ñu ni kon légui li fi sax moy jox ko mursi mo gay waye ñu ñuy def buñ ko joxé nañ ko galgal nañ ko tekkatal ba woné ni islamisti mënuñu gouverner dañuy échec mursi jitté la un an yo xamni justice bi amul ak mom da ko xex ba ñepp da koy xex mu leer lu mu teural tribunal dédé lool du jël du dé ba ci wote yi assemblée bi mois d'avril bi passé la waral am la ko mursi jappal tribunal lank ni dédé do am lutax am nañu 3000 juge yo xamni dañu wara dem retraite ta ñooñu ci élément mubarak yi lañu ta assemblée bi rek mo meuna tok yobul len retraite ku dul asal munu ko motax ñu lank ni wote do am pour mëna tok ba xex ba délu ci li ñu sen ngor nga di tam rew armée bi andul ak yow li am ni leer sisi mi nga xanté moko coup d'état mursi moko def général mursi moko def ministre de défense nekk ko won kon ni nan dafa jël yepp doxi wadi ndax sisi ikhwan la mo la jox défense ndax ikhwan la ndax ki fa nek tay say bo am ibrahim mi nek l'intérieur ndax ikhwan la ak ñeneen ak ñeneen bo dem ci majlis shura bi xam ci gëna bari mursi mo leen di ta'yin majlis shura bi xam 90 personnes lañ la ci op non seulement duñu ikhwan mais sa duñ fay ay islamiste
ikhwani ak salaf ñoo ci gëna neew ta lool mursi moko def pour wone ni mom ñepp la ci bool parti bi nga xamni moy hurriya wal adala yobu mursi ci pouvoir bi vice president bi jodi jamono ak catholique la ndax ko kex wal la kon loolu ay leeb la ak lan na mal kon ñu yagg def legi mursi ñu tekkal ko bor yu ne bolaka carburant bi bañi rang la ñu gudd pour jël kar fek ñoko bu nak bor di couper courant bi ci tayé pour peuple bi mer ci kawam yoy yeb ak yeneen ak yeneen bi ne ba yoy yu feñ saaku farine mursi souvent ko ba nga xamni bo benn buru 5 ay 25 francs lay jax ndax ni farine bi yombe bo do ambulance bi bu ñëne farine bi ku jënd 3 sac benn ngay la 2 sac yi nga dañ jaay ko marché noir ndax yaa koy jënd fi ay 1000 francs à peu près ay ko 1000 francs mais man ko ko dem jaay ci ay 10000 jëm kaw donc ben sangay la ko mburu dem jaay 2 sangi marché noir lo tax buru don mal bu le carburant bi ñu soxal na waxani litre carburant ci ekker day jar 100 francs nga koy jënde borom station bu ñu jënde carburant bi dañ koy bloqué diko jaay ci canal suisse lañ koy jaay ci diko jaay bato yi litre bu ñu la jaay ci ekker 100 francs ñukoy jaay ay 800 francs lolu mursi defal na ay équipe ñu japp ci ñu bare bare ci marché noir ay ton lañ doon japp di len delos donc mo am d'affaire yeb bañ mursi mene mursi passe dafa tej bo marché ci ñoo li sali isha pour intérêt peuple bi mursi dem ak ñoon ci lool bo porte mursi am procès sen sen ki bi canal suez ki bi port bi chaque année jamono mubarak ak la ko jitu chaque année lumuy jural isit 3 milliards de dollars bi mursi ñewé ci biir men atam mi mu défar ko français bo xamni day wara andi légui 100 milliards de dollars par an jogé 3 milliards andi dem 100 milliards lolu su amé américain da na len galam ko ci fu bari waye émirat arab da na ko galam ko parce que port bobu français mursi bu jallal dalaka day ray port bu dubai donc lolou wax la tax imira ñoo bañ mursi sen port da doon dé benen bi égyptien yi ñoo ne ci port bi comme ay mbaa dalaka jappul leen ay liggé tam ba ay mbokk na wala ay mbokk juri mais dalaka ay jamm leen japp ci port bi sa français bu jallal fi ak yu neew égyptien man ñu sen neew liggé port bi do ci am ko leen liggé ko jappé japp benen bi mursi am benen procès moy mbay bi égypte chaque année liñuy dundé ci bélé moy 12 millions tonnes 12 millions tonnes 4 millions d'or ci isti bay jamu mubarak ak la ko ci dibalé mursi bi ñé ministre bi yoré bay bi dafa def plan bo xamni ci ñaari at dong la fay exécuter ñu bay 12 millions tonnes do ñu soxlaal annuel dara té ñu ngi jënd chaque année ci amérique 8 millions tonnes bélé donc marché bobu dat na la tej pour amérique ta banque islamique bim proposer mubarak ni ko dafa bëgg ñu jox ko digal ñu bayyi tagu sun niir bi day am ci bénn lo xamné dama la duggal ci bëm ñu soxla déggal ci bitim réew ñoko fi rasul la ñu goor bi dëram mubarak da ko lé carrément lool buñ ko défé amérique du contant ci dur parce que ñu téñ marché 8 millions da tonam kon mu su ñëwé dé pro ta proce fa jall daw ñu bay am 1000 millions da ton kon doli lañ 4 millions yéne kan ñu def rek la war complet nga gis mu ci digg toor bu ne ci all bi ci digg bele bi en tant que président benen bi mursi ñu nga ngay ngu mursi gëss ñu am barki demb jëlé ko ci benn commission bo xani bu compétente la ay borom am ko ñu woor ci atu partout moy commission bu dañ ko créer pour ñuy xéx réwé néw dool yi ñu sacc yobu ko banque bitim réew ñoy xéxalé pour délosi ko ay institution ci ak ñu dul ay institution ay julit ak ñu dul julit li ñu def seen contrat de presse barki debu télé bari jallé li nako lu ñu wax dañ ni mursi moy président bi gëna neew la salaire ci monde bi mursi moy président bi gëna neew salaire ci monde bi la mubarak doon am dañ ko divisé par 10 loolu mursi di am yamul ci loolu boole ko salaire mu tous bobu un an yi mësu ko jël wéer mësu dé mu jël salaire
lolu ñooñu ñoko sédé du ay ikhwan du ay isfé du ay dundum ñom ñoko sédé bam falo batay mosul récupérer salaire kon moy président bi gëna néw salaire ci aduna bi moy président bi ani gouverné na 1 an mosul jël salaire am moy benn président mokal afwan ci kaw souf moy président bo xani djuma ci te paré ba moko jité ju djuroom moy président bo xani du mu sa tardé djulli aduma moy président bo xani boy wax alquran duko yak duko dam kok moy mursi moy president bo xamni limi qiyam layl goudi mo op limi nelaw moy president bo xamni limi wor mo op limi lek kok moy mursi legi kon kokou tobay mun la mu ñal nax bu len fatina ci ginnaw dañu bindal ni liñu ragal moy monde islamique amaat menen mohammed ñu bis bu amé da lañu wëcc tobay ñoo bi lool seen congrès liñu ragal moy am mohammed amati ci monde islamique bu amé rek da nañu ñëra ci kon dafa melni am mohammed da na la am loolu lañ ñu ko sétal bañ nañ ko 91 ci algérie bañ nañ ko 2005 ba 6 ci gaza ismaïl haniya premier ministre bo xani bu koor gi ñëwé qiyam lay leen moko jé 30 moko jité bam jé minal jël ci wonnaas kenn du ko aw muy premier ministre bu palestine ñu ambar ko leen débat nañ ko ci turquie ñi fa nek tay ñom abdougan kooré ta dalé ñaar yoon ñu doora ko ni ak waar bi tay tay kenn mënu tu len dar motax li am égypte le 30 juin biñ koy préparer en même temps dañ ko bolon ak turquie ndax ben say bu mak ci égypte jigen la mo non mursi ak abdougan da nañu joxé facture genn gi ngeen ci seen kaw ñom tuba bi kon ñom ñaal programme waye turquie mo ko la jallu égypte la jallagul lolu moy li am ci gattal lima len meuna wax te ken waxulen ko moy presse egyptienne ñepp xam nañ ni ay fen kat lañ ardi yepp signé lañ ko tek ñom xam nañ ko ñom presse bi ci seen bop egypte ardi yepp xam nga ko egyptien xam nañ ko ba sax ñom sétal nañ ci seen télé li amone le 30 presse tahrir ñu ni 7 millions amna genn na fa ci rewma yepp 30 millions du deug ñom ñak do dox ño demat ba ni du deug ben rapport bo xani dede di nek london bbc ño gene rapport ñu ni la nekon place tahrir le 30 juin su bare ba bari ampul 632000 personnes le tax parce que place ba 1 million xaju fu fofu 1 million xaju la lu fa 7 million nek fa nekon xana dañu taxaw ci bop yi taxaw ci magi lolu mom xam xam mako wone 1 plus 1 égal 2 rek la mëna doon place ba mënul jël lu ëpp 632000 personnes bu fessé del ba kenn amutul fo taxaw benen bi bép image bu ngeen am la 30 juin ci place tahrir télé exhibition bok ñoko préparer ñoko jox amul benn télé ci adnu bu am image bopam du RFI du France 24 du BBC du benen du Jazeera image buñ la won la 30 juin ci place tahrir ñu ko jëlé ci télé Égypte ñoko préparer joxal ko seen bop té mu leen am nañu suivre France 24 ya gul ben expert ci walu caméra mu ñu mën nañ fekk 300 personnes ñu filmé ko comme 10000 personnes mën nañ fekk tam 10000 personnes ñu filmé ko comme 300 personnes kon dañ doon foyer image légui nak li am Égypte ginaaw coup d'état waxa leen ci bilabu mursi lan moy bila abdul fattah sisi muy ki coup d'état bim ko neta legi ñaari wër ak ñetti fan ñaari wër ñetti fan 5000 shahid 5000 shahid 5000 shahid juroomi jooni yu ñu ray bi sisi jele rew ak legi te ñepp ci julité ñepp ay isse lañ ben alkati bokku ci juroomi jooni rabil adwe kasse mekre le 14 août rabil adwe allah de kasse ray nañ fa ci li ñu xam 2700 personnes sur place ci 82 temps ñoñu ñu ray ci télé xamu ñu lu ñu def ñu téré ambulance yëm ni kenn du hôpital bi ñe kon ci rabil adwe ya xamni ñu ciobare wala defa fat ñu ñew lak hôpital bi ci kaw blessé yi ak neew yi lak leen balé leen pombalit tek leen ci auto yi mbari fi yobu leen fa ñu tudde babas bi doon ñu loolu lañ def ba légui ni am nañu gis ñu seen mbokk gis ñu neew gis ñu koor gis ñu leen ci police xamnu fu nekk
xane kon ca ñen balé pombal jobu lañ ko yalla gis na leen taal la jël juma ñu tu rabi allah wiya ñu taal ko juma di tak ba jeex nga gis ay nit ñu jaaxal di tak ko mat lolu ñu bari gis nañ ko tanu ko ba di tak ko mat seen yu bari balé ñu koy kenn lolu moy balance ici bilance ici benen bi 10000 dem 15000 pile su ñu xal ñu ke ko soori ñeñu gëna bari moy ay borom bi xam xam yu mat ay duat yu mat waram xam xam asal ñu ci biir kasso bi du ikhwani rek way ñu ci gëna bari lolu mo am belesse encore 10000 belesse lolu moy bila bu si si 5000 mo 10000 belesse 10000 prisonniers aduma bi passé jumaay ba lañ ko tenni kenn dafa julé aduma bi passé waaw mosquée 2300 mosquée 2300 mosquée aduma passé den ko tenni esim ni kenn dafa julé lutax bañ gaay genn ay mars ndax légui mars dina jaaxal xam nga ngeen ñaané gaay genn tetulu aduma passé mo upp li genn mo upp bép aduma mo sadjal ma la sédé lolu sétana 5 minutes di alkhiwa nga gis image yo xal mu soko gis du jitu aduma passé motax pour bañ ñu ni ay image yag la dañuy bind dat bi ba mu leer yekati ko ni ci kaw image bu ñu genn rek dat bi ngay jëk seen pour wala ni tayra aduma tay muy bëkk dem ndax buñ ko difulon ñu ni li gennatul parce que gaay legi dem nañ togi tan nañ seen leader jeex la tay la bir bi gëna tang ci ñoom bi may jeexale bobu xani moy rendi wa coup d'état bi moy ci al isyan madani wama adraka ma isyan madani moy lan leg kenn fay facture courant kenn fay facture ndox kenn fay facture telephone ñi am alal ci banque dem retirer seen alal lutax parce que système ngi koy leg dama dara jeex barki dem 6 milliards alal ben 6 milliards 6 milliards legi bu simi daanu na jeex na bu ci kenn waxatu ko économie est de na kenn waxatu ko legi ñi ne liggey ci hôtel yi nek al oxro yoyu seen dekk ci siyasi legi hôtel yépp tegn wax nañ seen gaay dem len tok amatuñ liggéey ñu dem semeur bu dé walu train bi légui 50% daanu la ci lim doon am par jour 50% lay perte lim doon am naka nonu hôtel yi ak yenen lolu actuellement mo nek ici coup d'état bi dematuñ fenn léla ken ku ti ni dék la japp nañ ñu ñukoy atté mané parce que lolu lañ am xam nga pour ay 2700 pesos ci ben jotaay nga wo bé rañ ko dama lay atté ndax da nga don soñé ci ray lolu li yébulé da waay koroy 2700 ci ben place 4 de temps 2700 personnes belé c'est 5000 personnes mu japp benen way niko dama lay atté ndax dama do soñé ci ray barki dem limay jéxalé lolu jàr léral la dañul coup d'état mini écrit ministre de l'intérieur du deug attentat du deug ñoo def plan bi pour lan état d'urgence dañ ken su ko faalé amna ñu bala ñoo commencer mars état d'urgence bi du ci lañ ko motax mars légui ci gëna bari guddé lé doon pour wone li faalé état d'urgence ñu da fay bëgg jé ay fan yu néw ci dess ñu def attentat bobu pour man ci jaar pour man ko yokkat benen bi wone ni effectivement terrorisme lañuy xéx pour amérique ak tuba bi yor leena jappalé ndax ñoom jëb bëgg nañ jaar parce que ñoko compolo ñoko bok et européen amérique ak ñepp ñoo bok compolo bi ak arabie saoudite émirat arab ak kuwait ak bahrain ak jordan juroomi réew ñaar yi ak tuba bi non tax ñu wax israël mom ñoom lañ coup d'état mo tax bark né président israël daf ni buñu sagané ba coup d'état bi échec dé joxé prix bu cher yalla kéro bi coup d'état bi amé israël dañ ko don fétu ñu ni coup d'état bi israël ñu ni coup d'état bi mo gam ci ñom 1967 ba duma réew ñaar yépp coloniser palestine ñu ni coup d'état mo gën ci bis bop dañ ko don fétu bu ko defé kon marsi tay la gëna bari tay ji may wax ak yow bu lay wax dama ci atal xiwar wala mr khamsin tay ñu ko way gaay fété mi ngi doxali way ci walu qada'iyya ci walu wa mom tribunal tay ñu ko way ba legi mi ngi dox mr khamsin mr buki ki jessira bu mr jessira bu mr xam nga jessira legi dañ yéme dañ am jessira bu mag bi ak bu anglais ak bu amerique bu amerique dañ ko jarlé ak buñ jaglé isufi kessé ak buñ jaglé siri kessé ñoo bu france jaxé ñu jaglé la ben sen commencé muy wax ci sey mbir bobu nak da la jël coup d'état ba xamatu ñu ñi wax kon non la mbir mi démé légui presse bu exit buñ la né kenn gënal ci ci mbéddi da ko don wa bu kenn gënatul won leen ñu mbéddi ba xamni kenn nekatu ah
lutax nangu ñoo gënné marché bi ñu nan ay 10 dafa lay ay centaine nang ko gënné mo ta ben abek de mu ni ci jasira mu ni bu doon ñoo loolu ko la la dem kon ñoo ko ñëk gënné wo seen expert ñu commencé débat gaay gënné tu waye ta ba légui nangu ñoo gënné marché bi kon xam na ñi gën neexu leen kon ni la démé coup d'état bi ñi ko sét union européenne amérique ak réew ara yoy tu juroom yoy da xana len rek lo am solo arab saoudite nguur da mo and coup d'état mais du peuple ba borom xam xam yi def na ben bayan 54 borom xam ko ay saoudie yi gëna ba fof def nañ bayan li ma nga ñew 57 def na yu bayan bin sen tour nebutu ñu signé ku ne ab djuba digay jité mba université ba ngay jangalé mba fa nga nek mëna diw signé 57 borom xam xam yu saoudie wone ni coup d'état bi haram na dagadul nañ dela mursi pouvoiram de xam nañ ni wax kay islam lañuy xex bi sen ben amir genné waxat toto ji wax yeneen 54 borom xam saoudie genna defat benen bayan muy ñaat ko legi 111 borom xam xam saoudie yi gëna mak def nañ ñom ñep bayan wone ni bir mi sar'an dafa haram qanun yi dafa haram amuñu droit coup d'état nañ bay mursi ak pouvoiram ba mandam jeex bu ko xet ba de fal ko buñ koy foli ko way duñ ko nangu ndax xam nañu mursi 1 an lim ci def buñ ko baye 4 ans kenn do taxaw ci kanamam ndax isme duñ ay dof bimay jeexale te jarna wax moy bir mi du digante armée bi ak ikhwani ku jappal lolu bayiko digante peuple bi la ak ni coup d'état peuple bi ak ni coup d'état ikhwani bu len nexan tay armée égypte xar nek ñaari armée ñoko bëggul ñoleen ni armée bi dess ci dolem ak forsam ak ak benom mana jamalu israël mo upp dole suñu pouvoir kon bu len tass armée bi bayi len armée bi dem rek miri dana jeex kon ñoo ñu nguur tax leena jox bu len taxam jox ñu gaay ñu ngi ray ñu ngi teñ ngir lan bëgg la am seri am ak la amane asiri mais frère dañ leena yar pendant 80 ans xam lañ lañuy def frère yi bo jappan ken diko rendi bu ko amina ne bu fayu du fay ndax ñu ko delo ci alcorane kufu aydiakum wa aqimus salat wa atu zakat ci so ko nisa tayen sen yo xop tayen sen yo xop tagen taxama julli ngir defa sen digeunte ak sen borom joxina asaka ngir defa sen digeunte ñen bu lola degeere nak sen digeunte ak yalla degeer sen digeunte ba suba man ngeen jakarlo ak non ndax ku ganewul non ba kenam du gane benen non mum jakarlo ngeen jeegul sallallahu alaihi wasallam ala nabi wa sallam jeuf imam yusuf jazakumullahu khairan kon defna point bobu leer na nañ lo aju ci egypte comprendre nañ bu baakha baax legui ben mbir rek lañ bëgg joxe comme information ñu dal ñu dal ben information bi ñu bëgg joxé rek moy li imam yusuf wa affaire bi complot la pour xex l'islam waye mursi dañ ko bëggona xex par yalla doole ko ba ci dembu sharait salat bi nek fa put bi nek israël neena mohammed mursi mo am lo xamne ben président amuko ci atine ben nit ku mag amuko moy seul président bo xamne ci bir masjid al aqsa dañ fay yëkëti photo lolu sa abd salam ahmed yassine sax amuko won benen bu ngeen xolé ci aduna bi partout turc amerique angleterre allemagne ba ci nigeria dekk arab yëpp di ngeen gis cap yo xamne dañ ci def ñent baram di nga gis t-shirt yo xamne dañ ci def ñent baram seen bobu nga xamne rajab tayyib abdougan moko genné moy ñent baram ni def leen ni ma gis li dama ne commerçant yi ñi jaay nañu wuti t-shirt yo xamne ñent baram lañ ci def nañu wut ay cap yo xamne ñent baram lañ ñi def même yow sa sol seen sa xarit sax yëkëti ko ñent baram ni bo gisé ab naan yëkëti ko ñent baram bo gisé tubab facebook fep yëkëtil kat baram ni moy wone ne manda mursi bi ñenti at la ta dafa wara mat day sin ba wone ba tay ne ragal adawiya bobu ñent bobu la fa xew crime contre l'humanité la donc yoyu
ci combat bi la mursi ak ikhwanul muslimin fassen tour yegg tay ci aduna bi kenn yeggu fa moy nit ki gëna siw ci aduna bi moy nit ki ëpp luñ koy ñaanal ci aduna bi demb biñuy defal mom enquête ba légui daf dal wax né man duma len tontu man may président de la république ba légui dafa lank né du len tontu ba légui signewul mohammed badia bi nga xamné moy njitu frère biñuy defal mom enquête daf né duma len tontu parce que da ngayene coup d'état yeen am len ben légitimité kon combat bi dana yag mais lu mu yag yag ta xeyna sax du yag mursi amna ndam frère yi amna ndam l'islam amna ndam inshallah pour wax li imam yusuf wax presse égypte bi fen yi ni fen docteur tariq soumaydan dembu biñu ko invité daf né musulu gis journaliste yu mëna féné comme yu égypte yi néna dañu invité dan way né ki Seydou Seyd Koutbou la Seydou Seyd Koutbou muy wax lu ko neex ñu ne Seydou Seyd Koutbou la mu na wa Seyd Koutbou xamné takul jabar amul dom nan lay amé sa té gënë nañ ben way ki moy Seydou Seyd Koutbou té ñëpp xamné né sey musul takku soxna yalla mo leen di wër kon yeen ñëpp da ngeen wut ñen ci baram di former wa Hamas ci walu xéx dañ wax presse ISR dañ wax tay ni doomu baltaaji ma nga ca gassa di former wa Hamas pour ñu def pour ci walu xéx ñu wax ko tay ci suba sa même Soudan bi waxat ni doomu baltaaji arrêté nañ ko tañ ko légui nak nga né tay gassa ci Palestine di former ay soldats ci xéx suba nga nekkat Égypte ban jappale te dem même Soudan wax même xabar bi légui yoy xabar ko defal nañ doxul benen bi ñu ni ikhwani ñoy sabab ci andalusdanu ay sékkal yu bari frère doora sos ñu ni suna frère yi ñoy sabab ci andalus ñu ñak ko ñun julisi yoy gis nga ko xabar yu ko pour jox imam abubakar li ñu warlo docteur mohammed mursi moy ñun ñep nañ ko ñaanal yalla ku julli ak ko xam ci ku baax ku meuna ñaanal ko yalla may ko sabat yalla degeural ko yalla delo ci dekk frère yi nga xamne ñu ci kasso bi ay borom xam xam ay scientifique ay ingénieur ay professeur université di len torturer ci bir kasso bi docteur beltaaji tey len ko 3 jours yo xamne nanguñ ko jox ndox mu naan ñetti fan yo xamne xañ nañ ko ndox lolu lu graw ñun nak liñu am mom ko moy ñaan da lu mu yag ñaanu yalla dina ko nangul inshallah te dootu yag mu soba yalla cheikh abbakar jël nañ lu bari ci sa temps mais li moy priorité fu direct touro ñu lakk fa ay nit tal fa ay jakka def na buñu waxut lolu amul leneen luñu wara wax ci atti bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين غافر الذنب وقابل الطول شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير نستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما
مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا. سورة الإسراء آية 97 إلى آية 98. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين القائل وقوله الحق سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. سورة النساء آية 56. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المنزل عليه قوله تعالى قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم صلى الله عليه. اللهم صل وسلم عليه. القائل والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. وقال أيضا يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة. رواه مسلم. أما بعد أيها الحضور الكرام أحبابي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكي جنا وسنت يالله سبحانه وتعالى يالله مي ورلو المجد رفت نيكو رجل يالله يالله بولت نيكو رجل لين في جوكت دقت دونونو مكي مدال السنخل دينا جيخ دينا موسى جيخ يالله وخال بطم تي القرآن والعاقبة للمتقين والعاقبة أي العاقبة المحمودة في الدنيا والآخرة للمتقين جعلنا الله إياكم من المتقين. نعم نسانت يالله نورو المد رفت نيكو رجا ممي جيغل بكا يالله يالله جيغل نسمي بكا غافر الذنب وقابل التوبة مومي نانغو توب يالنا يالا نانغو لو سيني توب مومي برومي خيوال واي موي كي تارتي مبوغل شديد العقاب يالا كو تارتي مبوغل يالا مي فراك نيو باخ ني يالا ني يالا باخال داخ مو فراك نيغي نوي نييب جارالي تي نيو بي سيني واجو دي امام غوري دي امام جا nga xamne mo tok ni ci sama ndey jor di ñuy ñep kon buma noy imam rek da naka ñi vité wu ñep nuy nañ ñep ñi ngi jéggal yalla suñu ayu bakkan ak suñu ñaaw ñaaw yi ligé di wax ne ko pik yalla jubal ko koy ki jup
yalla ñu yalla jubal fenen fi mu ne kenn du am kenn mënutu ko reeral waye kep ku yalla setan te dawaral lolu moy ya jox yalla ginaaw be sank be yalla sank la xolal li ci yalla tek falan tajidalahum min dunihi awliya du am ganaw yalla wali si yalla ñeneen ñi farak mom be man ko tek ci yo awliya am min dun lolla ya yalla wax waye ñom ci tek wa nahsuruhum yawmal qiyamah ñoo ñu mel melokan wo aduna du baax ci ñom al-akhirah buñ leen di fang tank yi fete kaw sen bop yi moy direku ci safara jahannam yalla ne ma wahum jahannam ñu way lu way te way sinma yalla ne kullama khabat zidnahum sa'ira yalla ne na buñ leen lakke be graisse bi joge sen yaram di fay lak lak bi safara ci melni luy giir yalla neena ñu dolli wat ko tak tak ngir ñu gëna mëna mos digal mo melni dañu laaj yalla lutax lolu nga jeppi neen be di leen tek lu metti li yalla neena zalika jazaa'uhum bi annahum kafaru lolu ay sen pay ndax dañu wedd yalla subhanahu wa ta'ala yalla buñu yalla bal yalla buñu wedd yalla bokk ci nit suratul isra لأنهم كفروا بآياتنا ndax dañu wéddi suñu alquran ayat juroom ñen fuk ak juroom ñaar ak juroom ñet fuk ak juroom ñet yalla waxat ne dinañ len lak ci bir safara gannaaw buñ len ci dugale buñ len lakke be sen deret deru yaram bi ñor yalla ne ñu wotté waat len benen der ngir ñu gëna mëna mos mbugal mbokk julit ni lutax yalla waxul kullama nadijat izamuhu lutax yalla waxul kullama nadijat luhumuhu mutuju al jild ñu ne al markaz al ihsas fi al insan ya al jild central yegu kay ci nit mom moy der bi mané sank lutax yalla waxul ne bu seen yap yi ñoré lutax yalla waxul bu seen yah yi ñoré ñu né parce que yap du yek yap bi du yek li tax nit mëna yek moy der bi xam bi yalla xam lu metti nonu motax ne buñu démé ba ñor ci nit ñi buñ leen lakké ko seen yaram seen der yaram ñor ñu remplacer waat leen wotté waat leen benen der ngir ñu gëna mëna mos lu gën yalla ci yalla musal mbokk ci nit ñi yalla amuñu fexé amuñu kantan ci yi ngay wax suñu deret suñu yap yi nga xamné bu naak bi tangé tuti mu génné ndox koku mën ta dekk lolu dem nañ yalla baal yalla ñu yalla jéggal suratul nisa aya 56 ñu ngi sédé né muhammad sallallahu alaihi wasallam jaamu yalla la tay ndawam yalla yalla doli xewal ak jaamu ci mom def ko ci wakuram def ko ci andal ndoram yu tedd yoyu def ko itam ci kep kuy ab julit ak fo meuna ne yalla ñu yalla defal teranga ak jamm aduna ak yalla ko yalla boole defal yonente bu tedd bobu mo ne ma ngi wat ci yalla man mi day bes bu ne dina jeglu yalla lu upp juroom ñaar fuk yoon ci hadith bobu bukhari moko genn ay way ndaw bu fekke yonente bi mi yalla jegal bakaram yu jek ak yu mucc moy tok di jéggelu yalla juroom ñaar fukki yoon wala lu ko upp ci bes bi ñun fuñu jëm mu waxat mom yoonenté bi sallallahu alaihi wasallam ne yeen nit ñi tuub leen dem ci yalla ndax man mi leen koy wax kat dina tuub dem ci yalla ci bes bi téméri yoon hadith bobu muslim mom moko genn mbokk yi ci yalla gannaaw lolu tomb waxtan biñ ñu jox ñu war ko jokkalante ak yeen moy jeexitu bakkar yi ak moy yalla yi
ci individu yi way benn benn nit ñi ak ci biir société bi mu nekk tomb yaatu ma seddale ko ay tomb tomb bu jëkk bi ñu xam le lan mooy bakkaar ak mooy yàlla tond bu ñaareel bi mooy moytandikuloo bakkaar gannaaw buñ ko xamee ñu war koo moytu ak mooy yàlla ndax li muy def nit li muy def nit ci àdduna ak li muy def nit àllaaxira ñetteelu tombi tomb bi lii tax ñu mën a dégg loolu mooy jeexitu bakkaar yi ak mooy yàlla yi ci xeet yi jiitu woon ma tuddee ko asaru dunub wal maasi ala al umami sabiqa ñeenteelu tomb bi nekkoon xeet yi mbugal yi yàlla wàccee ci xeet yooyu ak sabab yi tax yàlla wàccee mbugal juróomeelu tomb bi mooy ay ahadis yu lambee di moytandikuloo bakkaar ak mooy yàlla juróom-benneelu tomb bi asaru dunub wal maasi fi dunia jeexitu bakkaar ak mooy yàlla ci dundu àdduna bii ñu ne juróom-benneelu tomb bi juróom-ñaareel bi mooy yenn moyen yoo xam ne mun nañ koo xeexee bakkaar yi ak mooy yàlla yi ci société julit ni juróom-ñetteelu tomb bi yenn yi nga xam ne ñu ngi leen tuddee mukaffirat dunub lil fardi wal mujtama juróom-ñetteelu tomb bu mujj bi mooy gannaaw bu ñu xamee bakkaar ak ni mu bone ak ni mu garaawe li ci topp mooy wajibul rujuu ila allahi wa tawbatu ilayhi war bi ñu war ñun ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu delluwaat ci yàlla tuubal ko suñuy bakkaar lal taayalee loola mooy yàlla li mu waxal jullit ñi wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflihuun mbokk jullit ñi yii juróom-ñeenti tomb moom la ñu waroon a frampante benn par benn waaye ñu déeyaat ma léegi ne ma 15 minutes lañ ma may ngir yërëm nit ñi ci coono bi te ñëpp war a jugandoo ñu dem 15 minutes ci juróom-ñeenti tomb waaw léegi dama leen di ñaan ma def introduction bi rek insha allah fu mu yem ñu delloo kàddu gi ci ñi nga xam ne ñoo sàkk woon mbir mi bi ci jëkk dañ ñëwoon dinañu xam ne lan mooy bakkaar ak mooy yàlla ñu ne bakkaar mooy boo ko bëggoon a xam ne ci lu gàtt donte la am na ay taarifaat ñu bare bare wax nañ ci waaye ma tànn lu gàtt rek ndax mu neex a dégg mën a téye mooy bàyyi luñ la digal ñu ne la defal nga ne du ma def nga lang wala nga def loo xam ne dañ la koo tere wala nga wuuteeg ndigalu yàlla ci jëfe loo xam ne dañ koo tere tere bu leer boo xam ne yàlla da koo waxal boppam yaxal ko ci alquran wala waxloo ko yonente bi salallahu alei wa sallam loolu mooy taarifu bakkaar wala ma ne wala nga bàyyi loo xam ne sharia ko santaane lee da ngaa def luñ la tere bul def nga ne danaa def masalan bul fen nga ne danaa fen bii bu ñaareel bi mooy ma ne nga def loo xam ne bàyyi loo xam ne dañ la koo digal bee dañ laa tere nga def bii dañ laa digal nga lànk bakkaara ngo kenn ku ne na yebal xelam lu jiitu ñuy yegg si fii ci loo wax wala loo def ci diggante bi bu dee yegg si woon léegi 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 mun nga atti sa bopp ndax dina baax wala du baax mbokk julit ni loolu mooy li nga xam ne mooy li am te loolu mooy li ne bakkaar yi nag séddale koo ñaar bakkaar yu mag ñu tuddee leen kabairu dunub wa saghairu dunub bakkaar yu mag ak bakkaar yu ndaw waaye yooyu yëpp li ci am mooy amu ci benn bakkaar bu ñu war a def du bu mag du bu ndaw ndax ki ko aaye moo tax
ndax dañoo laaj sa'ala ar-rajul al-hasan hasan al-basri benn bés dañ ko laaj ne ko ya aba sa'id nan lañuy def ci ay nit ñoo xam ne bu ñu toogeen ñoom dañ ñuy wax ci safara duñuy tiital duñuy tiital ba suñu xol yi xaw a tàkk ngir tiitaange mu ne leen day ngeen toog ak ñooñu moo gën ngeen toog ak ñoo xam ne dañ leen di yombalalal mbir yi yombalalal mbir yi ba ngeen tàgg ci alkane loolu mbokk julit ñi mooy di am ñu jëlee ci sahih muslim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nee na bu ñu tànnoon ki gënoon a bànneexu ci àdduna gënoon a xéewlu musta jaar ci benn wansu musta jaar ci benn coono jël ko dugal ko ja àjjana génnee ko benn instant laaj ko ndax mos ngaa mos coono loolu day muur xelam ba mu waat ne laa wallahi ya rab ma marra biya bus qat wala raaytu shidda qat rawahu muslim waat naa ci yàlla coono musuta musuma am coono musuma am itam wansu mbokk ci yàlla ñu jëlee ci Uqbat ibn Amir radiallahu anhu an nabi sal allahu alayhi wa sallam mu ne ida ra'ayt allah azza wa jalla yu'ti al'abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhib fa innama huwa istidraj rawahu ahmad thumma tala qawluhu ta'ala falamma nasu ma dhukkiru bih fatahna alayhim abwaba kulli shay حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين سورة الأنعام آية 44 إلى آية 45 مكي ني جيلي تي صحابه بو مكبوب عقبه بن عامر موني يونس بي صلى الله عليه وسلم نينا بو غيسه نيت موي دوند تي كو سوف جامو لي يالا موي ديف سفان بوله كو لوم بوك تي دوند بي يالا ديفال كو كو يومبال دوندوم ديكوي جوخ اي خيوول neena koku jaru ta ñe koku yalla da koy dank yastadrijuhu haythu la ya'lam ne tuti rek legi yalla jax am ngeen ne bi fir'auna ne ana rabbukum al-a'la ak bi mu ne wa ana min al-muslimin di tu yalla tegal ko ci al-ana wa qad asayta qabl wa kunta min al-ghafilin al-ana بمني انا ربكم الاعلى ما علمت لكم من اله ديروا لولو اك باموي واخات واخ جالي دير بو غات لا سي بروم بي سبحانه وتعالى تي كاتان بو ني خيوول بو ني يالا ديفال ما يونت بي نينا كو غيس مو ني دي موي يالا موي ديفي باكا غوديك بيتيك تي تيول لوم بوك سي دوندو بي ريك يالا جابال كو ديفال كوكو نينا كوكو جارو تا ني بلا ياغ ريك يالا ادو سي مو سي لا جانغالي ايام بوبو مو يونت بي ني فلما نصروا اي فلما تركوا ما ذكروا اي ما امروا به بانو ديمي با باي لاني لن سانت فاني لن جار لو نانغول فونا جار بونتو خيوال يوني اوبيل ناني لن كو واي ما تك سي دونا بركه واو بونتو خيوال بو نه بو اندو تاك بركه اموت نجاري لا بروف كو موي نيغي ني سي ريومي اي مليار غاي ديغ مي تاي لا بروبليم بي غينا باري am de ay milliard lu ko jitu ay million nga don am di faj say soxla di faj yeneeni nit seeni soxla tay ay milliard ngay am dara mu ta faj kon amna lu xew yalla ne kon
فتحنا عليهم ابواب كل شيء دون بركه دون بركه من ماكو واو دون بركه بوكوت نغم يالله بو امي اك رغال يالله فتحنا عليهم بركات اي نزول البركات والخيرات من السماء والارض كوكو نغم يالله كاي ورال واي موي يالله بو باري تي كوسو نيالو بو باري تسارو موي يالله بو باري غير بو باري ربا بو باري دوتام موك بركه ام دوتام موك بركه ام يالله مونا ديف اي موين تي والو تكنولوجي ديم لين اوروب تاي واي بركه امو فا موتا دا ngay گيس كي گنا باري علال دارا دوكو ديسي تي دوندام لو دال مو دال دي خارو بند بن تستمام دال دي جيكل دي بور نوبلو موي بور مو داي دي ليغي بور نوبلو فوكو بو خامون دو ديف لول مباك جوليت ني لول لا يالا واخ يالا ني باما ديمي نابي بنيو بيو تي لاما لين ديفالون تي اي خيوال اخذناهم بغتا جابنا لين تي مبتين فو خامني فوغو نكو وون ديكينا لين فو خامني ياكار نكون فوغو وون كو وون فايداهم مبلسون موي گن رچول تي نيو يالا ني فا قوت يا دابر القوم الذين ظلموا نمت تك والحمد لله رب العالمين سوره الانعام مكي لول موي لي ام كون بكار باهو يالا ادو تي القران نه وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في امها رسولا رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون سورة القصص يلا نينا أمول بن ريو بومي ألك لدلنا بلا موي أم دنا أبرتير دنا يوني تكو جوبن تنين نغو جوب كلين وار بو نتكو تيون amul ben rew bu may alak ludul ne wa rew ma dañuy bok and ñom ñep dootu ñu nangloti ku leen di jubanti ñep nek ay togn kat ma sopp leen atal kon buñu bañe alkande bok yi nañ delu wat ci yalla subhanahu wa ta'ala suratul qasas aya jurom fuk ak jurom ñent yalla ne yeen wa senegal ci misal ndax doxu leen ngeen xol aduna bi ni mu tedde أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون سورة الروم آية 9 يلا نندخ دخل انتكو سوسي دخو خيبي أخلات ستان تلبباخ مجوك نيلين في جيتوون تجارو يوون تيون بغن نيويتو نغن منا تغو تيون منا جار تيون ngen xor ñom katan balen yalla joxon ñu am jekande ko ci ko souf ba yalla wax ne generation yu mel nonu musuñu am ci ko souf lam yukhlaq mithla fil bidan ci ay nit ño xamne dañ doon dugg ci montagne diko yett def ko ay deku kay yalla ne na xol len ñoñu fama jaar ak ñoñu نمكو واحد في سورة موسى ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين لجيتو كذلك نفعل بالمجرمين كون مجرمون لا نيو واج تي خامنا يالا غي نيو سين كاو موكي تي يالا لي لا يالا واخ نغان خور كيف كان عاقبة الذين من قبل كانوا أشد منكم قوة نيو لين اوبون كاتان جيكو وون تي كو سوف تي والو مباي تي والو اغريكولتور تي لول ني ci no xamne wa amaru akthar mimma amaru lu upp lo xamne jekku ngeen ko ci souf dundale ko ci souf kay tay lolou lepp and ak lolou waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat bañu deme be jekki dayo ci ay moy yalla ma yebal ay ndaw yu ñew pour avertir len ndaw ya biñu ñewé bil bayyinat waye la jul sen alkane
يلا نينا فما كان الله ليظلمهم يلا تونيو لين ولكن كانوا انفسهم يظلمون نيوم نيو تون سين بو سورة الروم آية 9 باتاي مكي موي يلا داي ياك خول دوم ادم بو خول بي ياك ياكو يارام ياك نيت كو كودوتول نيتيتي ليبما ياك موك جوليت lolu ci teunk lolu mom moy tombe ñaarel bi tombe ñettel bi lay de tuddu dem directement ci tombe jurom benel bi wala juromel bi ñu conclure mbokki tombe ñettel bi moy jeexitu bakari ci xéeti jitu wul liñu wara xam moy anna dhunuba والمعاصي تضر ولا شك أن ضررها في القلوب كضرر السموم في الأبدان الاختلاف درجاتها في الضرر لني ورخم موي بكار نموي لوري لورم نكتبير خل نخ دي مجو خل بي دي فابل دي مجو لولو جيخي تلتي يرم بي yaramu dom adama bu lolou jeexitalé ci mom dootul manati dara kon xol bi bu febaré lamuy def ci yaram bi danaka xol bi mom moy moteur bi yëngal ci ri bu bu moteur bobu febaré té likoy febar moy ay bakkar febar bu baré fofu xol bi day mujjé lendem bu lendem bi dajé xel bi koku munutuñ ko war ba mu dëkk pour ray nit lek ko sa day don lu yomb ci mom bu yagul amna ben accident bu am ci kaw tali bi ay nit ñoo xam ni seen loxo mo tag ñi seen tank mo tag am ay nit ñu ñoo fekk ñoo ñu dé ñi palpé seen ni poste la ca nekk ci xaaliss du sëcc te bokkul ci accident fi bu yagul ñoo ñu mëno leena war bu ñu xam parce que ku gis nit mu dé ci sa kanam ki loxo bi dag yo sa loxo dag ki tank bi dag nga tek ci sa bëtt ki de ci sasi nga tek nga gis ko jakarlo mom won la ki dundutu ngay lamb ay posam pour out lo fa jël ñoo ñu nekkatu ñu ay nit jéggi nañu ko nité baxatu té lar ko waral moy xol ya yaq lolu bokk ci nit ki mom moy li am buñ doon xol ci teunk xéti jitu won suñu mam adam la ko génné won ak jana lu dara lu dul bakkar lolu keru teranga keru baner keru ta keru mbepte ñu genné ko fofu indi ko fi ci aduna di keru ay metti keru njaqare keru ay musiba lako waral moy bakkar kon bakkar baaxul mokki am jeet lay genné won suñu mam ba yalla di ñu avertir ya bani adam kon ñun muy man muy yeen la yaftinannakum ash-shaytan كما اخرج ابويكم من الجنه بولن شيطان فتنه كوم ني مو генي وون سين مام اجانا كون لي يالا بوج موي ني ديلو اجانا دون نين سي ديغي مبوك جوليت ني لولو موي لي ام لولو تخ يالا وخ سين مام ادم فقلنا يا ادم ان هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى سورة طه يلا نينا فاتلي كلن بني وحي سلمان آدم بني وحي آدم نكو يو آدم ان هذا عدو لك كدي سنون لا واي سنون سخنا لا قال لا واي بو نين ساغاني بي نيو گيندي لين في دي گيرو تيرانغا چونو باي ام الك ادم يو ياي سون نده لوي تان گا نياك سون دفنا لب ان لك الا تجوع فيها ولا ترى كونديسيون نياك خيف نياك رافله دفال نان لو دولا گا bo genné fi nak di nga xir di nga raflé do mar tangor dou la lejeul
kon ko la wax lolu amna lu mbeug ci yow kon bo sagane be genn fi ciono bay jek am yen ñaar ngeen de way yow yaay son ndax yow yaay genn ci biti di son di ñefe di ñefe di indi pour li wa quelque wara mëna tedde suratul qaha aya temer ak fukat juroom ñent naka nonu lu genné won iblis ci nguuram gogu mu nekkon yalla masxuko dakk ko ci yermandem rebb ko di won dara ndax du daral dul bakkar borom xam xam yi sané nañu bakkar bi jikko am ci ko souf moy bakkaru iblis bobu bakkar biñu jikko moy yalla moy yalla ko ne defal mu ne duma def ma lang bo dal di alquran wa iz qulna lil malaika اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين سورة البقرة آية 34 باتو أبى يلا ديو حق إبليس نيت يوم لنيو نيونا سورة طه نيونا سورة الحجر بو نيتال بي موي سورة البقرة تي بيغا خامني موم لنج لن واخني yalla ko ne yen nit ni fatale ku len it bobu ndax zarf la bama waxe malaka yeb sujudal len adama ngir magal ko ak weyel sama ndigal pa ngeen ko kima len koy def lo way ngeen weyel sama ndigal ci mo yalla ne ñepp def ko be mu dess iblis ndax dafa bañ gis nga buñ la sante nga bañ fum lay yobbu bu la yalla baxewu def lay yobbu ci kuf ndax lolo xew fi ابا واستكبر وكان من الكافرين مو يالا نونو لا بو لا اي ليغا ديف كو بنين مو يالا دي تخاو سكانم نيما كاي ديف ما غا ديفات بنين نيوات ووات لا نيما كاي ديف ما كوم نيغا خام نون لا كو ديكي تي اثار با لولاي ني ام كون ابا واستكبر وكان من الكافرين لي تخون يالا علاك واكو سوف نيوم نييب nga xamne moy nitu nuh ya ñom ñepp yalla alaka lo leen lolu duñ fi tok di detaay nañu juñu rek la taxone yalla alak leen moy bakkar ndax yalla firndel na lolu li taxone yalla yebal ci waat ngelaw bu bare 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 dañu jek jek rek ben bes jek jek rek gis asaman fi ñuur ñepp gawantou di guéné séni bo parce que dañu soxla ndox guéné sé ndox guéné séni bol pour buñu tawté mëna am ndox ndikiti yo lenen la ngelaw la bo xamné waxuma la di nawal ay kay way da ngay jéki jéki xol ci jawu ji gis nit buñu nawal ngelaw go xamné tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'a الله اكبر ngelaw kuy xeti nit bu ngeen fatale ko ngelaw gu bare gogu xewon sri lanka ak thailand ma gis nat la la wax nat dama gis muy traverser ni ci ci jaw ci kaw allah akbar ma gis nat mako gisal sa bo la xamne kon waxuma la nit waxuma la way ngelaw gu bare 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 yalla yebal ko ci waat فلما رأوها عارض مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بانيو غيسه مو جوبلن جوب خوريا داني اه كي داي داف لي غار تاو لاي دون لغي مو تاو اي بي سي الله تدمر كل شيء بامر رب فاصبح لا يرى الا مساكن تي لا يالا علاك نيونو تا دارا ورالو كون لودول غلو القران جونجوكو واما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتيه سخرها عليهم سبع ليال وثمانيه ايام خصوما فترى القوم فيها صرعى كانهم اعجاز نخل خاويه سوره الحاقه ايه 6 ايه 8 مكي نيتو سبايا نيونيو ايتام لا تديكون ييب موغي فوفو سوره السبا ايه 15 ايه 17 نيتو لوتيا moy li xew ci jamal muy mburu ngor jigen ngor jigen bokki
waaw nee nañu tëmbi wax ci bi jiram na loolu aussi duñ ci yegg.